yéen ñëpp soo leen gisee fii ñu nekk nii kii mooy Serigne Adama Diouf ñoo ngi koy siyaare bu baax di am bisu Baye Omar Diouf muy waajal di sàkku doomu taalibe yëpp ñu ñëw fii Serigne Adama ñoo ngi lay siyaare bu baax di laaj sa ndigal si soññee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Adama Diouf moo leen di nuyu ibnu Serigne Omar Diouf xasaay dafa am bis boo xam ne dama ko baaxoo defal saa baay muy bu ñu woree ba bis bi jël keroog bi ñuy def bisu woy dawlu yi doo ngay tamit xool seen biir ndax li ma leen daan jàngal xasaay nga xam ne waroon nañoo mat fukki kuréel ak juróom ñu ne du ñu nekk ba nga faatu bi ngay dund lañ lay defal bis ba jàpp nañ ko muy bu ñu tam xaritee ba ca suba ga ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp tey ñaan képp koo xam ni teew nga fa yàlla na la sun borom ubbil sa bunti xéewal ci saahir ak ci baatin ñii nga xam ni ñoo nekk nii mu nekkoon ay tuut tànk amoon pësteef lool ba ñu ne ca daara ja nga xam ne wàllu mbuum ñi ñoo ko sasoo woon ba tey biñ jógee ca daara ja tamit lépp ko xew la tamit wàllu waañ togg moom kuy togg ku ne moom ñoo la ko dàqa togg ña may ñaan ci barke borom Tuubaa ngeen ñaanal leen ñoom ñi suñu borom ubbi leen bunti xéewal yu rëy a rëy buñ liggéey la ci barke borom Tuubaa bis bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp ndax am nañ ci pësteef lool maa ngi ñaan ci barke borom Tuubaa képp koo xam ne teew nga fa yàlla na suñu borom ubbil fa taxtali kulla baabin kunta faatihahu yow li yaaka ya fattaax yàlla ndax bis boobu dafa nekk bis boo xam ne tamit boo xoolee yonent yàlla Adama ci la ko suñu borom déggale woon muy garab gam laaloon noohin tamit boo xoolee ñi ci suñu borom jéggal daal bari na moom bis boobu ba ci te jën wa wanoon nga xam ne am na te jën wa ñeent fukki guddi bis boobu ca la ko suñu borom dindi ak gaal ga teeroon tamit te bis boobu la bis bi daal bisi njariñ la bisi xéewal bis boo xam te mënees na cee ñaanal say waajur lu ci waay ñaan na la teere ni suñu borom dana ko nangu may ñaan ci barke borom Tuubaa képp koo xam ne daal teew nga ba yàlla na la suñu borom ubbi fa taxtali kulla baabi kunta faatihahu yow li yaay ka yaa fattaax yàlla yëpp buntu boo xam ne yàlla suñu borom mën na ko bil wàll yi rek yàlla na leen ko bil ci barke borom Tuubaa jërëjëf kooku mooy Serigne Adama moo doon def annonce boobu ñu ngi woo mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp rawatina waa kër Serigne Saliou waa Xelkom waaye rawatina waa Ndindi nag ñoo ngi siyaare waat ñëpp waa Ndindi nag ñooy bopp bi nee na su doon saxaar waa Ndindi ñooy bopp bi kon fu waay man ci nekk na nga xam ne Serigne Adama Diouf woo na la si bis boobu lu si waay man nga def ko ak fu waay mën a nekk nga def ko si ñaan jërë ngeen jëf. waaw comme noonu ma la ko wax waa daara yi Ndindi ñooy bopp bi ñu dara jaale ko mañ moo nuuray ñoom Saliou Sall ak Serigne Mahmadan Jiti ñoom laa ko dara jaale waaw mooy donga tër bi nga xam ne moo jëtee mboolem donga tër bi waaw kay jërëjëf dégg ngeen ko yéen ñëpp nee na mi ngi ciy woo doongee Serigne Saliou yëpp daraje bi nag jox na ko waa magi daara yi ñi nekkoon ci daara ji ñëpp rek woo na ñëpp daal bàyyiwut kenn bu baax a baax jërëjëf